route. Waaw waaw. Tout droit. Hein? Tout droit. Tout droit. Sama ko walé yodi. Lay wi den. Yi. Ndax dafa ndokki de kam silma. Ndok kam fo relé. Ndok kam taskaru ke. Mbakala. Les sandal foko deta ko balé. Yi. Waaw waaw. Agare guide ina notre guide. Comment découverte en Casamance. Le ndax na village ina. Mbakala. Ta def gaay ya waaw na neex pare ko am waaw mi ke ko ma gondi ke garo ma dari acha gaay ale une petite balade en Casamance indone maga nyaajo ko mako bare bon det ke ki ako bare kaane ke ko wore ro de ake do ma ko de ke ko nu ma ke ko nu yakar yakar no mak. Ah, indi ko kama ko bala madda ka koy hop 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 hop. Attention au feu de brousse. Aliou me ngay sa na jegal Aliou me ñaan ray no reede haro. Allez, le bis. Tout droit à Casamance. Comme là. C'est la première fois que vous soyez à Diovior.